waaw ci ànd gi. jërëjëf sëñ Ibrahim ci ni ngay modéré émission bi moom murite na lool waaye tamit di gën a jaajëfal sëñ Xaadim moomu nga xam ne moo jiitee donge yi ñëw fi ñoom ñëpp di ay gone di ay tuut tànk waaye tamit du gone yi sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa moom amul ku ndaw moom léppam daa mage waaw ñu wax ni kulliyati mu'jizatun ta'axarat wa xayra xayratin la laykat duxirat waaw sama lépp day kéemaanu yonent bi salaa salaam waaye nag bokk ci ñu mujjee feeñ sut ñëpp raw ñëpp moo tax sëñ Musaa Ko wax na ko ca xarnu bi nii yàlla la jiital ca Xadim tuddee la Ahmadul Xadim jiitu na aadamaa ki doom jiitu na mbooleem xarnu bi waaw gis nga kon nga xam ne kon sëñ Tuubaa bi nit ñi di wax ni amul morom c'est un hors pair c'est un multidimensionnel mooy Cheikh Ahmadou Bamba waaw sëñ Tuubaa amul morom mënees na ko xool ci ñett ku ko xool ci lim bind da nga xam ne amul morom ndax tagg rasulillahi moo ci jël pay sëñ Tuubaa moom léppam premier la tagg rasulillahi huwa alladi ixtalla al martabata al ula sëñ Tuubaa ci jël pay julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak jor koy xasida ak sulli ndamu yonente bi alayhi salaatu wasalaam sëñ Tuubaa moo ne ca xut bu féete kaw waaye tamit mu féete boroomam foo xam ni gisuñ ci histoire l'islam ak ci contexte historique ku mës a jaar boroomam fi ko sëñ Tuubaa jaar ku mës a tagg suñ borom jaamu yàlla goo xamante ni bii kenn mësu koo jaamu yàlla moo waral dafa jaamu suñ borom jaamu goo xamante ni kenn mësu koo jaamu defal yàlla lu ko kenn mësta defal suñ borom defal ko lu mu mësta defal sëriñ buy kaalaw moo tax suñ borom daal di koy def ab jant séndal ko ca kaw moo tax damay wax ni sëñ Tuubaa su ma ko doon tënk damay wax ni am na mën na sañ na waaw sëñ Tuubaa am na boroomam xam na boroomam sañ na ci yàlla lu kenn sañu waaw yaa maalikal mulki lii wasaata doona jawan fil mulki wal malakuti dahra yallaahu ci xasiidak bismil ilaahi fi nii nee na suñ borom mi nga xam ne mooy buurug buur yi moo ko defal lu ñuy wax moo ko bàddil mbooleem pays yi fu ko neex aw te amul sens interdit moom fu mu jaar aw yoon la waaw fu mu jaar aw yoon la te fu mu jaar ñu bàddil ko mooy Cheikhul Khadim waaye nag suñ borom defalaat ko leneen defalaat ko li ñuy wax martabatul xadimiya dina feeñ ci biir xasida gi mu def ko mu nekk koo xamante ni mbooleem ñiy liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam li ko dalee ci Hassan ibnu